seen site www.godakar.sn moo leen di may seen revue de presse. dal leen ak jàmm mbaa yéen a ngi am jàmm yéen kay noppeeguñu di jooy ba léegi li nga xam ne moom moo xew ci diwaanu Missirah ak daanu hélicoptère l'armée bi nga xam ne moom moo fa xew yéen kay bi di la cloche xëy dikk ak ñun ci guddi gu lëndëm kurus guddi gi nga xam ne moom lañ nemmeeku woon ci diwaanu Missirah yéen kay bi jàpp ne daal li nga xam ne moom moo jëm ci nguurub Sénégal yëkkati na ay kàddu jëmee ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy nappkat yi yeewoo ci diwaanu Missirah ndax li nga xam ne moom mooy seen doxalin bu rafet bi nga xam ne moom moo jëm ci dimbale ñi nga xam ne ñoom ñoo loru woon ci waaye nag kii di suñ naataangoo di Louis Philippe Sagna nekk ab taskatu xibaar ci télévision nationale kenn du moom naam ameen li nga xam ne moom mooy ay gaañu-gaañu tànk bu damm gannaaw bu li nga xam ne moom mooy roplaan bi daanoo Louis Philippe Sagna dafa yëkkati li nga xam ne moom mooy téléphone am woo yenn ci ay soldats yoo xam ne xam na leen ci l'armée au Sénégal ngir rek ñu ñëw wàllu si leen ci boobu li jamono ki nga xam ne moom mooy Robert Sagna di jooy ñi nga xam ne ñoom ñooy ay mbokkam yu des ci li nga xam ne moom mooy boobu la hélicoptère yéen kaay bi di source a moom xëy dikk ak ñun ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ci amee gaañu-gaañu yu métte mu jàpp ne daal ci ñoom ku ci nekkul ci urgence yaa ngi ci salle de réanimation wala sax nga nekk ci coma bokk na ci ki nga xam ne moom mooy soxna si di Anne Coly mi nga xam ne jamono ñu nekk la muy jàmbat métti na lool te loolu sax doon na loo xam ne lu ko sonal la si jamono jooju nag kii di Célestine Tendé nekk ci li nga xam ne moom mooy ab coma ci boobu li jamono Odile Prérane moom mi di nekk ci benn salle di nelaw te ba léegi mënul fexe ba yeewu gannaaw buñ ko amalale ab opération waaye tamit kii di adjudant Mountaga Sow nekkoon mécanicien bi nga xam ne moom moo nekkoon ci hélicoptère boobu doon na lu jaaxal nit ñi ndax moo ngi ci li nga xam ne moom mooy ci urgence ci jamono ñu nekk moom it moo ngi amee gaañu-gaañu yu métti waaye nag bu fekkente ni ñenn ñi dañoo jàpp ne kii di capitaine Emmanuel Sarr moom dafa ñàkk lii di bakkanam yéen kaay bi di la source a moom jàpp na ne ba démb ci boori 18h ki nga xam ne moom mooy capitaine Emmanuel Sarr naam sonn na mais moo ngi doon nooyi daanu bi nga xam ne hélicoptère armée bi daanu na ko ci diwaanu Missirah réew mi quotidien xëy na ca dikk ak ñun mu jàpp ne daal li nga xam ne moom moo jëm ci boobu le lim moo ngay gën di yokk juróom-ñaari nit la woon léegi moo ngi ci juróom-ñetti nit yoo xam ne yàq nañ fa bakkan yooyu root moom moo tax ki nga xam ne moom mooy njiitum réew Sénégal di président Macky Sall dàkkal lépp loo xam ne moom moo jëm ci wàllum tukkim nemmeeku bi nga xam ne bëggoon na koo amal rawatina ci réew mi di Brésil yéen kaay bi di réew mi dem ba dikk ak ñun ci ñi nga xam ne ñoom ñoo loru la ca boobu le mbir bokk na ci Anne Coly Sané ak ki nga xam ne moom mooy Florence Badji ki nga xam ne moom mooy capitaine Emmanuel Sarr Genève Aurélie Carvalho Prera bokk na ci Léa Sagna bokk na ci adjudant Mountaga Sow bokk na ci Célestine Tendé bokk na ci benn nit goo xam ne kenn xàmmeegu ko ba léegi bokk na ci itam suñu naataangoo di Louis Philippe Sagna bu RTS bokk na ci Idrissa Cissé bokk na ci Marie-Louise Coly bokk na ci Geneviève Manga bokk na ci Odile Prera Carvalho waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ci jot a ñàkk seen bakken bokk na ci colonel El Hadji Mamadou Touré bokk na ci Philippe Biagui bokk na ci Michael Dansoumé Coly bokk na ci Albert Joseph Mané bokk na ci sergent chef Thiandella Fall bokk na ci capitaine Emmanuel Sarr bokk na ci ñaari nit kenn ki doon ab góor koo xam ne xàmmeeguñu ko ak yeneen soxna joo xam ne ba léegi xàmmeeguñu leen la ñu xamul ba léegi moo ngi ci yéenekaay bi Dakar Times mi xëy dikk ak ñun ci li nga xam ne moom moo xewoon ci diwaanu Missirah mu jàpp ne hélicoptère boobu daanu ci dëkk bii di Missirah M17 la ñi nga xam ne ñoom ñooy waa réewum Ukraine ñoom ñoo ko defar jaay ko ñi nga xam ne ñoom ñooy waa réewum Sénégal ci atum 2005 replaan yu mel noonu replaan yu baax la waaye la ca bon mooy que yooyu la replaan waruñoo daw guddi laaj bu samp mooy ani lan moo tax replaan bi jóge ci diwaan ci Kicoor gannaaw juróom benni waxtu ci ngoon loolu tey indil ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais yi ay jooy yu méttee beneen doomu réew mi ñuy jooy moo ngi ci yéenekaay bi di Enquête mi xëy dikk ak ñun ci ki nga xam ne moom mooy Mame Mbaye Ndiaye mu amee lu toll ci fanweeri at ak juróom bàyyi ko ci diwaanu Pire moo ngi doon yëngu ci ab njaay si diwaanu Espagne di Madrid ki nga xam ne moom mooy Mame Mbaye Ndiaye dafa mujj faatu gannaaw ay daw yi nga xam ne moom ko doon daw ñi nga xam ne ñoom ñooy takkadeer yu Madrid yi ku rëccul dëgg mooy Boukhari Ba mi nga xam ne dañ ko jëbal ñi di attekat ci lu jëm ci wàllum terroriste yéenekaay bi jàpp ne daal ki nga xam ne moom mooy Boukhari Ba bàyyee ko ci réew Mali ci benn foraay bu Sicap Mbao lañ ko teg loxo gannaaw bu mu fàttee li nga xam ne moom mooy téléphone portable am ci agence BOA bu nekk ci avenue Lamine Gueye Zoom Info moom da xëy dikk ak ñun ci ki nga xam ne moom mooy ministre de la jeunesse bu amoon tukkib nemmeeku ci diwaanu Guédiawaye Zoom Info jàpp ne ñi nga xam ne ñoom ñooy ndaw ya fare ci kuréel gi ñu duppee COSER ñoom ci kanamu ki nga xam ne moom mooy ministre bi lañ doon wone seen bopp loolu nekk ay bataille de positionnement yi nga xam ne lépp ci wàccaay wootewu njiitum réew ci atum 2019 wootewu njiitum réew ci atum 2019 ki nga xam ne moom mooy Macky Sall bu ñu moytul dina nangu li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum parrainage bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di 24 heures ki nga xam ne moom moo war a jiite boobu système de parrainage mooy njiital conseil économique social et environnemental di Aminata Tall Gris Bordeaux ak Balla Gaye ñoo ngay taalante wàccaguñ ci li nga xam ne moom mooy arène bi Les Échos njëkk a jëbal kaddu gi ki nga xam ne moom mooy Gris Bordeaux nee na daal moom moo gën a taxaw moom moo gën a bandi dina dóor Balla Gaye te dina ko daan waaye Balla itam tontu na nee na daal ki nga xam ne moom mooy Gris Bordeaux amul ay tànk yu baax dina ko daan goo xam ne kenn musu koo gis ci li nga xam ne moom mooy ci lamb Sénégalu njaay am leen jàmmi xol ak jàmmi yaram jàngeen jëf ma di leen ñaanal kenn dal ak jàmm seen site www.godakar.sn moo leen doon may seen revue de presse dal ak jàmm. Revue de presse